bismillah barke borom Touba Serigne Fallou waa ndokk ba ñu ko fa defalee ab néeg mu ñëw di ko sanc ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi coow ba mu yàgg Serigne Muxtaar si ne ku baax ki nee na woon Serigne Fallou ne wax ji am nag rax na ñépp noppi waay Serigne Muxtaar si ne am na bi Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu woo Serigne Muhammadul Habibu Mbàkke jox ko ab jukki ne ko Moodu Habib jukki bii sama borom nee na bala ma julli timis na nga ko bind maas ko la nga ci war a def lépp nga def ko ci ne ko mbind mi nag benn saatar gi day xonq ba ca des ñuul booba Serigne Muhammadul Habib moo gënoon a gaaw ci bindkat yi ba mu ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot Serigne Touba xaadalahu llaahu maxtaaralahu yónni ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi waaj muy bind ba ñuy nodd tàkkusaan mu yónni waat ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi sox mu dem ba mu yàgg jant bi lang di suufe di waaju sox sëriñ bi yónni waat ndaw ne ko neel Muhammadul Habib jant baa ngi sox sëriñ Moodu téye ndaw loolu ba am kuy bëgg a nodd Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne ko déglul bañ jox la ndigal daa di yónni waat leneen ndaw ba mu ñëwee sëriñ Moodu jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la jël daaja jox ko ndaw lu mujj la téye la ca des di bind akamaas jëm ci sëriñ bi ba muy yegsi lay toll ci subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi wax sëriñ Maalik Njaay ne ko waxal fere yi ne leen dama leen a soxla ba ñu jullee ba sëlmal sëriñ bi ne ana fere yi ñi ngi fi ñu ne ko ñi julli si woon ñi ngi fi sëriñ bi daal di seet mbind ma bu daan seet am mbind du ko ubbi du ko xool li ci ëpp day jël téere ba teg ci noppam su ko defee araf wu ci nekkul ne ko mën a xaraf sàngam nii laa waroon a mel barab sàngam laa waroon a nekk ba mu dégloo déggul wenn araf wax dara mu ne Moodu Habib saa borom nee na wàcc naa moo ci des daa di ne fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet sama déndub kaw suuf Tuubaa Njaaréem ak sama xasiide yi ñoo ko fi indi nun nag àdduna danoo taxut a jug waaye li mu nii teetee jug lu fi xaj dees na leen ko fi andil bu ëllëgee bu nit ak jinneeg malaayika teewee sunu borom dana yëkkati sama mbind yi ne ana kan moo wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mu ne ko maa ko wax ma ne ko maa ko wax mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soob ne ma yow doo fekk li may defanteeg sama mbindeef del si yoonu ñaareel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif te mën a bind ñu ne ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg sama mbindeef yi del si yoonu ñetteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng ñu ne ko noo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg sama mbindeef yi del si waat yoonu ñeenteel ne ana ñi nga xam ne mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye daanañ fopp seen alal di ko ci def ñu ne ñoo ngi nii mu ne dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi del si waat yoonu juróomeel ne ana ñi mënta taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng amuñu luñ joxe waaye daana neex fi ñoom ba jëral leen fanaan fa ñu ne ñoo ngi nii mu ne ñëw leen li may defanteeg sama mbindeef yi du ngeen ko fekke Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu am na bayit woo xam ne ba mu ko bindee sunu borom subhaanahu wa taala dane ko faral bayit woowu ndax li feeg bayit wi mi ngi ci kaw suuf ku faatooti aljana la jëm te damaa dig sawara loo xam ne faaw danaa ko def ngir maa wax ne la am la anna jahannama minal jinnati wannaasi ajmahin te loolu faaw ma def ko sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu far bayit wa waaye tawféexale woon na ko njëkk mu koy bind mu xam ne bu ko bindee looloo ciy mujj moo tax xasiide gi mu daanee lee ko tàmbalikaayi bayit woowu ngir barkeeloo ko ci nee na ba muy bind xasiida nafaxanii la Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na dee leen nàmp si ndax man njaboot laa ju barim soow te duma muural xëy na mooy wàññikum soow ci ni mu taxawee fii sama batt mooy sama ween sama batt nag mooy xasiide yi
sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaraloo nee na njàngum xasiida day jolli tey diib am na bis ca njaarim sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaraloo dégg kuy jàng salli ala laysin shafa bi yawmi badrin is wafa maa sihaabil xunafa bi aadihil muazzami mu ne bëreet wax ne nañ ko woo mu ñëw sëriñ bi ne ko loolu ku ko wax mu ne ko ci sa xasiida gu ñuy wax jazbul xulub laa fi gisee sëriñ bi ne ko damaa yaakaaroon ne daa am ku wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lu raw li ma ko wax ma bëgg la xasaawiwaat sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na sama xasiida yi maa leen bind waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn am na bis sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu yéex a julli si suba lool ba ñenn ña julli dem nes bi daa am ngànt tey waaye kenn jiitewul dañu doon bennoo ku julli dem ba mu des sëriñ mët siise ak sëriñ siréloo radiyallahu taala anhuma ak ñeneen ba ñu toogee ba jant bi di bëgg a fenk ñu dégg sëriñ bi di tijji bunt yi di ñëw ñu dégg sëriñ bi di tijji bunt yi di ñëw ba mu yegsee daal di ne assalaamu aleykum sëriñ siréloo ne ko wa aleykum salaam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko xanaa fere yi julli nañu ba dem mu ne ko ñi fi julli rekk andi woon def nañu ko ba dem sëriñ bi taxaw ba mu yàgg mu ne ko siré yéen ñii fi des li leen fi tax a des rekk am solo daal dina ko nodd gu njëkk googee ba ci gu mujj gii fekk na ma fi barab boo xam ne doxum ñeent fukki ati gëléem la waaye ci diggante boobii yaxal naa fi ci xasiida yi loo xam ne ku ko sëfoon ñeent fukki gëléem mu tëleen mooy mu jëfe leen waaye lii fànqat mooy tuur waaye lii fànqat ci ndab rekk moom ngeen mën a gis fii lu ngeen ci gis ne leen ngeen sàmm ko bu baax lu ci waay mën a am na ko am te xam ne képp ku ñu dugal ci bàmmeel ak loo mën a jëf xasiida yi jiitu ci yow te kenn nit mënu leen ci yéen mas naa am ku doon jàng midaad yi ba am bayit bu mu yegsi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu dégg ko wax ne nañu ma wool koo kii ba mu ñëwee mu ne ko ana loolu yi ngay wax ko wax mu ne ko nee ñu yaa ko wax bi ko sëriñ bi di laaj daa laxasaay ne ko damaa foogoon ne daa am ku ma bëgg a jiitu ca sama sang ba ma bëgg a laxasaay waat daal di ne taxaw leen tuuti ma bëggal leen ci loolu daal di dugg ci biir génnaat ba muy génn mu dajeeg sëriñ Mor Taala Faal ne ko kooku kan la mu ne ko mana sëriñ bi ne ko mana day yokk ab laaj mu ne ko mana Mor Taala Faal sëriñ bi ne waaw kay Mor Taala sama borom nee na ngeen wax lu ngeen bëgg ma sàkkul leen ko mu defal leen ko sëriñ Mor Taala Faal xaw a yeex sëriñ bi gëdd ko ne ko neel ak taalibe alfulkul mashxuun sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu da koo fonkoon lool mas naa wax Abdul Qadir yow mi dàq ñépp am néeg takkalal fulku am néeg Cheikh Faati takk ko yow mi dàq ñépp ab lal wutal ko ab lal majji aw tur la wutal ko gaal yow mi dàq ñépp gaal saaxóor it aw tur la wutal ko kër yow mi dàq ñépp kër Madu Géy Jafiira tamit aw tur la wutal ko Jafiira yow mi dàq ñépp Jafiira ba lépp noppee sëriñ bi teg alfulkul masxuun ca kaw lal ba daa di toog fi suuf mas nañoo laaj sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ndax xasiida yi mën naa tege ci kaw alquran mu ne leen doom xanaa fu ndey ja nekk mën naa tege ca gannaaw ga war ko sëriñ bi ne xasiida yi alquran moo ko jur kon mën naa tege ci kawam